asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokkum jullit bi dama dellusi woon ngir ñu waxtaan maak yow ci benn jikko ci jikkoy doomu aadama yi waaye nag dama bëgg nga xool photo bii ma lay bëgg a wan léegi insha allah ma laaj la ci ab laaj mboolem yéen ñi seetaan vidéo bi yépp ma laaj leen ci bismillah photo baa ngi boo seetloo photo bi benn jaan la boo xam ni daa dugg ci poto kanet bi léegi su fekkoon dangaa dox ba yem ci lu mel ni yow sëriñ bi est-ce que di nga sauver jaan ji wala déet maanaam di nga ko jàpp génnee ko ngir sauver ko danga ko def wala déet yàlla rek moo xam nag li nga war a tontu man xaw ma ko waaye yaakaar naa ne 95% yi may déglu yépp dañ naan mukk duñ ko sauver ñemewuñ ko sax dañuy daw bàyyi ko fa xam ngeen lu tax nag ñuy daw bàyyi ko fa même man mii sa doon man la duma ko def de ñemewuma ko lan moo tax li ma yaakaar ni moo tax mooy jikkoy jaan ji ci boppam moo tax du ngeen ko sauver ndax yaakaar naa ku ko sauver ba génne ko soo wattuwul dana la màtt de loolu la yaakaar de te yaakaar naa ñu baree ñiy daw bañ ko sauver loolu lañ ciy ragal maanaam jikkoy jaan ji ci boppam léegi nag boo seetloo jikkoy jaan ji ñu baree ci doomu aadama yi jikko ju mel nii lañ yor maanaam pour nga waxtaan ak ñoom sax danga koy waajaat ko danga koy ragal lool ndax seen jikko am na ñu baree ci doomu aadama yi moo xam mu nekk sa soxna mbaa sa borom kër mbaa sa mag mbaa sa rakk mbaa ñi nga bokkal di liggéey buñ defoon njuumte sax nga bëgg leen a yedd danga koy ragal ndax am na ñoo xam ne soo ñëwoon di leen yedd dañuy yaakaar ne danga leen di xas su ko defee dañ koy soppi xuloo wala ñu naan waaye diw may wax mu naa ma nangam sàngam yaakaar ne moom a lii fekk dañ la doon yedd di la conseil rek mais seen jikko tax nañu baree ragal leen ngir seen jikko ju ñaaw wala seen lamiñ wu ñaaw loolu nañ ko bàyyi xel ñun ñépp li ma ci bëgg a fàttali mooy doomu aadama ju nekk dafa war a nekk ku dal koo xam ni day fexe ba nit ñi seen bopp ñeme ko ci boor bu nekk waxuma ne nag nga ñàkkal sa bopp fayda wàcce sa bopp bañ di la noote waaye nag nga nekk koo xam ni dangay baax ci jëmmi doomu aadama ci seen kanam lewet ba lu mën a xew ñu am fit pour waxtaan ci ak yow ndax loolu daa bokk ci jikkoy jullit ñi mbokkum jullit bi benn saxaaba bu ñuy wax Ashaj ibnu Abdul Qays dafa amoon jikko ju baax lewet baax lool jikkoom sell benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko xool ba mu yàgg rek mu ni ko inna fiika xullatayni yuhibbuhuma allah alxilmu wal anaatu xadis bi Abu Daawud moo ko solo mu ne ko yow mii day ñaari jikkoo ngi ci yow yoo xam ne yàlla sunu borom da koo bëgg lool muy lewet maanaam baax lewet ak dal nee na ko ñaari jikko yi mu ngi ci yow te yàlla sunu borom bëgg na ko kon doomu aadama ju nekk war na bàyyi xel fexe ba doon ku baax ku lewet ku ubbi ko ci kanamu doomu aadama yi ba lépp lu mën a xew ñu man ci waxtaan ak yow ci njëkk ak teraanga nga bañ a doon ku ñuy ragal am na ñoo xam ne seen biir kër seen doom sax du ñemee wax maanaam buñ duggee rek seen doom commencé laqatu soxna yi kër gi ni tëriis kenn du wax loolu du jikko ju baax sëriñ bi lewetal ubbikul say soxna nañu la ñeme say doom say mbokk yi ngay liggéeyal say xarit ba lu mën a xew ñu mën laa jubbanti ci jàmm am na ñoo xam ne buñ juumoon tey pour nga jubbanti leen problème bu rëy lay doon ndax doo ko ñeme da ngay yaakaar boo ko waxee mu indi xuloo wala coow loolu nañ ko wattandi ko sëriñ bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a waxtaan ak sunu yaay Aïchata ni ko inna charra annaasi inda allahi manzilatan yowma alqiyaama man tarakahu nnaasu ittiqaa charrihi nee na ko kii gën a bon ci doomu aadama yi ëllëg yowma alqiyaama subhaanallah maanaam yowmal qiyaam ñun ñépp dajaloo ci kanamu sunu borom yonent bi nee na keroog ka fa gën a bon gën faa yées mooy ki nga xam ni nit ñi dañu laa bàyyi ngir ragal sa lamiñ wu ñaaw ngir ragal sa jikko ju ñaaw ngir ragal sa jëflanteeg doomu aadama yi subhaanallah te am na ci nit ñi ñu bari ñoo xam ne dañ leen a ragal di leen wattandiku ndax seen lamiñ wu ñaaw ak seen jikko ju ñaaw loolu yàlla nañ ci yàlla musal yonent bi nee na ku mel noonu mooy ki gën a bon ci kanamu yàlla ëllëg yowmal qiyaam yàlla nañ ci yàlla musal sëriñ bi subhaanallah
kon yal nañu yàlla def ñu doon ay boromi jikko yu rafet yu sell lewet baax lool ubbi ko ci kanamu doomu aadama xanaa xamoo jikkoy jullit dafa bokk ci jikkoy ab jullit fu ñu la seen rek da nga war a mooñ sa kanam dafa war a leer waaw dafa war a leer dégg nga ko maanaam da nga war a nekk koo xam ne ku la xool rek day gis ci sa kanam gi ak mbégte jullit daa war di bég kanam gi dafa war di leer di rafet di bég waaw amal ak ñëpp jàmm bu la kenn ragal loolu la ab jullit war a mel waaye mel ne jaan ji kon kenn du la sëfe sëriñ bi subhanallah yàlla ñu yàlla dimbali. beneen bi may mujjee benn xadis la boo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mos a toog ak ay lenn ci saxaaba yi ak sunu yaay Aïchata yàlla na ko yàlla gërëm benn ku dul ab jullit romb leen daa di wax ni assalaamu alayka maanaam day saboote yonent bi mu ne ko assalaamu alayka waxul assalaamu alayka de def ne ko assalaamu alayka maanaam yàlla na nga dee yow Muhammad yàlla na nga dee loolu la ko ki dul ab jullit wax. yaa Aïcha dégg kàddu gi xam naa mu metti ko loolu ndeysaan tey war naa metti bépp jullit bi mu méttee yaa Aïcha ni ko wa alaykum saamu wal laanatu mu ne ko yawit yàlla na nga dee yàlla la yàlla rëbb yawit dégg nga ko de ndeysaan daa bëgg yonent bi rek alayhi salaatu wasalaam yàlla na ko yàlla gërëm yaa Aïcha yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yaa Aïchata ay waay yonent bi aka baax aka lewet ne ko yaa Aïchata inna allaha rafiqun yuhibbu rifqa wa yuti ala rifqi maa la yuti ala al unf nee na ko yaa Aïcha yàlla day dafa bëgg lool ku baax ku dal ku teey ku am yërmande cofeel ci doomu aadama yi daa bëgg ku dal ku xam ne mën naa muñ mer ànd ak dal baax nee na ko yàlla day noonu la mel yàlla dafa lewet dafa baax am cofeel lool ci doomu aadama yépp ba noppi nag bëgg doomu aadama yi am cofeel ak lewet ak yërmande ci seen biir mu ne ko moo tax yàlla sunu borom dana def ak pay ay tuyaaba yu baree bari ci lewet ak mbaax ak yërmande ak cofeel te du ko def mukk ci xët-xët ak gaaw a mer ak bari jafe-jafe ak problème maanaam ki bari problème ak jafe-jafe nga xam lu ko waaye wax rek mun la waaw waa nangam sàngam maa tey waaw dafa may jaay fulla ak fayda ëpp ma fulla maanaam loolu du jikko jullit déedéet maanaam jullit dafa war a am fulla ak fayda d'accord ci jaamu yàlla am ci ndigali borom bi ak tereem yi waaye nag ci digganteem ak doomu aadama yi ay soxnaam ak doomam ñi mi jëflante na nekk ku baax ku lewet comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la jullit bi war a mel xoolal yonent bi ko yaa Aïcha wax bi mu ko waxee loolu rek yaa Aïcha daal di d'accord hadis bi Buxaari Muslim ak solo xoolal benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tëdd ci suufu garab gi di nelaw benn ku dul ab jullit ñëw yéefar bi ñëw di yoot ba tiim yonent bi daal di yëkkati jaaseem keroog ku ray yonent bi am nga dara am nga xéewal gu la yéefar yi préparé yëkkati jaaseem ni ko hey Muhammad jugal ana tey sama diggante yow kan moo mën a dox ba duma la rey dama lay rey tey kan moo mën a fexe ba duma la rey tey yëkkati jaas ji war a dóor yonent bi alayhi salaatu wasalaam far jaas ji wadd bi mu waddee yonent bi jël jaasi ji waaye yéefar booba xam na ne yonent bi ku baax la du ko rey du ko dóor xam na jikko yonent bi dafa taxaw yonent bi ni ko yow nag ku la mën a tax ba duma la rey yow yéefar bi ni ko xanaa sa mbaax ak sa yërmande dong day moo ma mën a dimbale yonent bi ni ko baal naa la demal subhanallah yéefar bi bu xamoon ne yonent bi ku tàng xol la kon bu jaas yi wadd muy daw ndax xam na ne yow ki jël jaas yi bëgg laa rey far mu wadd nga for ko da ngay daw waaye xam na jikko yonent bi ak kim taxaw ci kanamam moo tax mu ñemee taxaw ni ko sa yërmande ak sa mbaax day mën naa tax ba dooma rey yonent bi ne ko baal naa la kon jullit dafa war a am jikko ju baax koo xam ne ñépp dañ koy ñeme problème bu am ñu mën ci waxtaan ak yow mën ci jëflante ak yow yeddante ak yow conseillante ak yow ndax dafa bokk ci àq jullit beeg moromam mooy su sàkkoo laaye biir ñu laaye ko biir même bu ko sàkkoowul boo ko waree laaye biir woo ko waxtaan ak moom mais am na ñoo xam ne boo leen woowoon pour laaye leen biir bu ñu la allo rek nga coupé allo loolu jullit du ko def dal incha allah yal nañu yàlla dimbali defal ñu tawfiq defal ko mboolem jullit wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain sëriñ bi ak bu ma fàtte ci ñaan damay faral di ñaanal incha allahu taala yàlla nañu yàlla boole dimbali wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu